أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بقي جلدي بقي طالبين njabootuk sëriñ Daaru Xasan Njaay ñoo ngi yëkkati ab nuyoo bu jóge ci sëriñ Ousmane Mbàkke Gaynde Fatma muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu muy andi nuyoo kilifaam di sëriñ Abdourahmane Mbàkke Gaynde Fatma mu àndaale nuyoo kilifa kër ga di sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nekk ci bopp njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha ñuy jaarale nuyoo bi ci kilifa ak njaboot gi di sëriñ Abdul Xaadir ak mboolem njaboot gi mu bokkal sëriñ Xasan Njaay ñépp sëriñ bi nee na mi ngi ñaanal ñépp yërmaande suñu borom akum njëggalam barkeb sëriñ Tuuba mu wax ni mi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara mi ngi leen di ndokkeel te di leen ñaanal mi ngi ànd ak yéen it bis bii ñuy defal sëriñ Daaru Xasan di ñaan suñ borom tabaraka wa taala ci barkab mag ña lépp lu ngeen ci fas yal na leen ci suñ borom defal lu kawe seen njort bu barakatu Cheikhul Xaddim ndax kooki ñuy defal bis bi alali sëñ Tuubaa la kon li ñuy def yoon wépp lañ koy defal sëñ Daaru it amul cër ci sëriñ bi doon eb santiyon ci yoon wi waxaani xafiisun maaniun jumlatal ida wali gaada ahbaban bihim usxiru nuska sëñ Tuubaa danoon danaa leen wan ay soppe yoo xamante ni nii danaa leen wan nu ñuy jaamoo yàlla dangeen jànge ci ñoom nu ñuy jaamoo yàlla suñ borom wammatal na ko soppe yoo xamante ni nii ci la feeñal manoore ñooña borom ëtt bii kenn la ca ñooña ci taxawaayam ci diine ci taxawaayam ci yar njaboot ak gindi leen teg leen ci aw yoon sëriñ bi nee na taxawaay rafet na lool yal na yàlla gërëm jëf ji nee na itam mi ngi feddali bu baax buumu cofeel gi dox seen diggante ak moom di feddali itam wëllëre wu yàgg woo xam ne mag ñi façon nañ ko ngeen di ko sàmm ba mu agsi ci seen jamono ji mi ngi rafetlu bu baax a baax taxawaay di sant ak gërëm seeni taxawaay lu jiitu tey ci liggéey bii nga xamante ni moom somboon na ko doon ko liggéeyal sëñ Tuubaa ci wàllu xam-xam taxawaay ba ngeen ca taxaw sëriñ bi nee na yëg na ko jàpp na ko bu baax a baax mi ngi leen ciy ñaanal suñu borom fàggul leen ci lu kawe seen jot defal leen wér yokk seen wërsëg ba li ngeen yéene ci yoon bi suñu borom defal leen ci lu kawe njot barakatu Cheikhul Xaddim muy wax nag ni mi ngi dolli di leen fàttaliwaat di leen soññaat la sëñ Moussa daan wax ni fu lu baax ne ku baax ko fa yóbbu waaye bu fa saxee nag ab defarkat a fa nekk kon nee na mi ngi sant bu baax a baax njaboot gi nga xamante ne ni ñoo nekk ci bopp njabootuk sëñ Daaru Xasan Njaay ndax seen yitte ju kawe ak seen pas-pas ak pësteef ak sàmm ndonal mag ñi moo tax liggéey bi agsi fii mu agsi ci benn le gu ngeen benn le seen bopp boole gu ngeen boole seeni xalaat waggar ak sàmm ndono gu ngeen di sàmm li fi sëñ Daaru Asan bàyyi te jële ko ci sëñ Tuuba
wa amma ma yanfa'u naas fa yamkus fil ard. mag ñi lañ amee ca liggéey ba lañ yóbbu waaye jumtukaay yi ñu doon liggéey mi ngi ñu bàyyi fi te sëñ Moussa nee na yàlla gën a baax ci démb. inna kazalika najzil muhsinina te inna allaha la yudi'u ajral muhsinina. kon nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay ñuy fàttali bu baax a baax itam taxawaay yi ñu roye ko ca mag ña ñoo ñee nga xamante ni ñooy borom yitte yu kawee ñooy borom pas-pas ya ñooy borom pëstéef ya seen résultat liggéey moo fi nekk ba léegi ñu di ko jariñoo foo fi dem dàll ya bari fa ñuy buuxante ka ñuy buuxante yoonam nekku ci ña ko liggéey ci armeel yi tëdd ñooñee sëñ bi nee na mi ngi leen di fàttali seen doxin woowee nga xamante ni moom lañ doon dox ci boole gu ñu boole woon seen bopp doylonte gu ñu doylonte woon wóolonte gu ñu wóolonte woon bàyyente xel gu ñu bàyyente woon xel ba kenn ku nekk ci ñoom doon ñagub moroom ja nga xam ni kenn ku nekk ñagoon na boppam ba du doon bunt bi seytaane di jaar ngir teqale ko ak moroomam mais mi ngi leen fàttali bu baax a baax ndax suñ borom kat ba ne fa aqimu salaata wa aatu zakata wa atasimu billahi la ca teg yàlla mi digle julli digle asaka moo digle ànd teg ca nag wala takunu kallazina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahumul bayina bu leen mel ni gaa yi nga xam dañoo wóote ci xalaat ba pare tàqale seen bopp gannaaw bu ñu xamee dëgg nag kon bakkan na leen tàggale wala saytaane te la ca suñ borom teg ñaanu luñ ko kenn fa lahum adabun azim. kon sëñ bi neen mi ngi fàttali bu baax a baax taxawaay yooyee nga xamante ni moom la mag ñi taxawoon ci toppante ak wóolonte ak boole seen bopp ba yëf yi agsi fii mu agsi nee na loolu mi ngi leen koy fàttali kenn ku nekk ci yéen gën a fet di liwaat ak laxasaayam fas yéene ka ñuy tudd di ko tudd mu wuutu ko ci barab ba na koo ko doon doxee doxin wa gën a tege ci aw yoon gën a jub gën a rafet te loolu mën naa nekk loolu mi ngi koy fàttali bu baax a baax ndax ñenn ci doomi Sëñ Tuubaa ñuy wax ni Cheikh Mouhamadul Fadal mos naa seet si sëñ Moussa fii ci kër gii ñuy wax kër sëñ Mbàkke Madina ba mu ñëwee daa fekk sëñ Modou nekk ci biir di bind alxuraan seenu magante bariwul juróom benn weer la waaye sëñ Fallu dañu nañ ko yëglul ndaw la dem ci sëñ Modou wax ko ni ko sëñ Falloo fi ñëw sëñ Modou ni ko xoolal ko attaaya ak café lu mu ci soxla nga topp tol ko ma àggale xët wi te ñëw mais bi mu dikkee sëñ Fall dañu ko ne yëpp ñëw ndax tudd na ko ginnaaw tudd na yëpp rek na yëpp ñëw nee na mu indi café tàngal xellil ko mu naan mu ñulug baraada bi lonk ko ci maqras gi di tàngal sëñ Fallu toog mais ba baraada bi bax ba mu suukar ba naan te sëñ Moussa ñëwul nee na fi mu toog ci néeg bi porte-mante bi jàlla bi sëñ Moussa bu ci doon wékkee la sëñ Fallu wékki ruugoo ko sol daal ni ki mu àndaloon nañ dem loolu ak doylonte la ak wóolonte la boo xam ne fi mu toll ni jamono soxla na ko ki mu àndaloon ñu ànd dem bëkk néeg bi topp ci di ko gunge mais bañ génn kër gi dox tuuti sëñ Fallu taxaw ni ko tàllalal ma ñaanal la mais mu tàllal mu ñaan tuuti dagg ñaan nga daal ni man Mouhamadul Fadal maa ko dalum xel kii ma jógee kuñ ni mooy sa mag borom barak bi di sa baay xaw ma fu la lor di jógee loolu dafay wane rek ànd gi ñu àndoon ñoom ñaar ak doyloo gi ñu doyloon teewoon te jëmmi Sëñ Tuubaa rekk tax fàttali bu baax a baax itam orma ji dox suñ diggante te jëmmi Sëñ Tuubaa rekk tax kenn ku nekk ci ñun xool Sëñ Tuubaa ci sa morom ñi jiitu sëñ bee tax ñu jiitu ñu toppe sëñ bee tax ñu toppe kon kenn rek lañ war a xool muy Sëñ Tuubaa sëñ Moussa ñëw na fii ab rob ci armeeli Tuubaa yi sëñ Daam Abdourahmane ñëw ca rob ba sëñ Mbàkke Buso ñëw ca rob ba biñ dencee ba pare ñoom indi wuñu woon ay waruwaay sëñ Moussa daa wax ni nañ yóbbu sëñ Mbàkke Buso yóbbu sëñ Daam Abdourahmane moom mu dox ak tànkam ñibbi si waat ci kër gi te boobu mooy xalifu sëñ Tuubaa loolu doon na leen sédd ay cër ngir jëmmi sëñ Tuubaa ñoom it sédd nañ
safoor bi mu demee ci sëñ Mbàkke Buso ni ko sëñ bi daa wax ne naa la yóbbu sëñ Dam sëñ Mbàkke dañu ko demal yóbbu sëñ Dam ndax moo ma jiitu ci sëñ bi kooku ñëw ci sëñ Dam ni ko sëñ Moodu daa wax ne naa la yóbbu sëñ Mbàkke Buso sëñ Dam ni ko demal yóbbu sëñ Mbàkke Buso ndax moo ma gën a bokk ak sëñ bi ki leen jox otoom ak ñoom ñaar ñooñu ñëpp jëmmi sëñ Tuubaa ji rek lañ doon xool kon sëñ bi neen mi ngi leen di fàttali bu baax a baax ñu gën a takk sayu mu gën a dagal ñu gën a bennale seeni xol ndax loolu mooy dimbali sëriñ bi ci liggéey bi ne liggéey bi jàgg na ba pare dara mënatu ko yàq waaye ngir ñu jariñoo ko nag la sëñ Tuubaa waxoon soxna Faatija ni ko Faatimatu mu ni ko Mbàkke mu ni ko sama liggéey bi suñu borom nangu na lépp nangu na waaye ku ci bëgg a jariñu nag da ngay fexe ba gàttandu ko mu ni ko nuñ koy gàttandoo mu ni ko sax ci ak jub laa yadurukum man dalla iza tadaytum kon sëñ bi nee na mi ngi leen di fàttali bu baax a baax man amila saalihan fa li nafsihi in ahsantum ahsantum li anfusikum man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi kon la sëñ Tuubaa waxoon rek dara kenn deful kenn dara kenn deful lu fi kenn dara lu waay def sa bopp kon nee na mi ngi leen di fàttali bu baax sëñ bi daal mel na mi ngi leen di sant mi ngi gërëm seen doxin mi ngi dolli yaakaaram ci yéen mi ngi sàkku itam ngeen ñaanal ko liggéey bii mu sumbal sëñ Tuubaa te jubluwu ci dara lu dul mott li yéene waajur yi ngeen ñaanal ko suñ borom taxawu ko ba mu yóbbu ko fu kawe njort te yaakaar na bu baax a baax seen ñaan bu baax ndax Sëñ Ablaye Jaane da daan wax ni murid saadiq la muy faja aajo jërulu ko beru cëb roq di dugg xalwa foo ko fekk man na lu tax mooy sëñ Tuubaa dafa waxoon sëñ Ablaye ni ko ña ma jiitu woon ci nit yàlla yi buñ musaan gërëm nit nuñ koy def Sëñ Ablaye ni ko buñ la gërëmee dañ lay joxu tur nga di ko liggéey aajo joo am faj ko ci mu ni ko buñ la meree nag mu ni ko buñ la meree nangu ko nga dellu fa nga newoon mu ni ko ak cam ñooñ de wóote na ma ak ñoom man day képp ko ma noppi ci yow danaa la def nga diw tur loo jurati mu diw tur loolu moo tax ñi bàyyi ko woon ci mag ñoo ñi ànd ak sëñ Tuubaa mel nii ñu mel kon nee na yaakaar na seen ñaan bu baax a baax te ñaan lu am solo la sëñ Matar Penda Dieng nee na dama taseeg sëñ Tuubaa ci biir keesu njaareem nee na sëñ bi yor juróomi doomi tàndarma jox ma ko nee ma ni ko yoolu julli yu juróom yàlla na la ko suñu borom defal nee ndekete tàndarma ji ab saako la nee na sëñ bi ni ma yàngal sa mbubb ma yàng sama mbubb mu ni bàyyi kalamba bi sottil ma ni ko yoolu Ababacar Ousmane Ali yàlla na la ko suñu borom jox nee na sëñ Tuubaa wéq ma saako bi ni ma jëlal kon nee na sëñ bi nee na mi ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko mi ngi leen di sant bu baax mi ngi leen di gërëm mi ngi rafetlu taxawaay bi bu baax a baax mi ngi leen di ñaanal ak yàgg ak yokk mi ngi ñaan itam say wii ngeen takk yàlla bu ci saytaane man dara te rafet na njort bu baax a baax itam ni mboolem ñi aju ci yoon wi buñ ci royoon sëriñ bi dana gën a am li mu bëgg ñaan nga dana gën a nangu yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnikal hasini wa samla ijmaa kon nii ngeen def ndonal sëñ Daaru li échantillon la boo xam ne murid yépp war nañ koo teg bët te xool ndax kat bari na dëkk foo xamante ni turu ceex gaa fa des waaye wóor na ni ndonal sëñ Tuubaa la moom sangu na te ñàkk ànd ak ñàkk toppante ak ñàkk bàyyante xel loolu rek ko indi